ñu ngi juddu xatam jinne ak téeméer ak juróom fukki at di gaddaaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi génn àddina yaatam jinne ak ñaar téeméer ak fanweeri at. Kon Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi dund ci maasak fukk ak ñaar. Maasak fukk ak ñaar nag wali yi waxoon nañ ca xarnul xaamis ba gaddaay gi am ak juróomi téeméer ne xaatimu lawliyaa yi dana juddu ci xarnul saani asar. Xarnu booba kenn juddu ja di woote boobu maqaama lu may Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Waxoon nañ ñi ne faas lay feeñ, kenn génnut faas di woote boobu maqaama lu may Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Waxoon nañ ne kuñ nattoo ñu di ko weddi ci dëgg gi nga xam ne moom la dikkee. Loolu itam ñëpp janoo nañu moom. Kon ñu ne amuñ sikki ci ne xaatimul wilayati Mouhamad yéeti moo di Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi juddu ci ayni maab ci atam junne ak téeméer ak juróom fukki at ci juróom ñaari atam la wattu alquran. Fukki at ñaar fukki atam ak benn dajal na xam-xam yëpp ba di def taalif di samp majlis di jàngale di joxe fatwa di tont fóode yi seen mboolemi laaj ci penku ak sow ba ñëpp daje ci ne moo raw ci ñun jamono wala kan raw ko ci te xam-xamu zaahir rek mu saba soobu yoru sofiyanke yi bëgg a xam yàlla topp na ay sëriñ yu bari jàpp na wér do xaadir yi jàpp na wér do chaadir yi jàpp na wér do xalwat yi ba yàlla may ko fathul akbar mu janoog yonente ci lu kiidaay yonente jox ko wér do yi nga xam ne ñun moom la ñuy jëriñoo tey. Ba nga xamee ne gaddaay gi am na junne ak téeméer ak juróom ñeen fukki at ak juróom benn te gaddaay gi amee junne ñaar téeméeri at nag ñu soog ko matali lu rëy muy ñett téeméer téeméeri astaghfirullah téeméeri salaatu ala nabi téeméeri laa ilaha illallah. Yonent mi ko jox wërdoo gaddul na ko ci ngëréel yu bari warloo na ko ci yëf yu limu yoo xam ne lépp gis nañ ko léegi ci jamonoom foo dee jamonoom yépp nangul nañ ko amatu ñeel ko nekk ay taalibeem ba ci maxrib ci jasaayir ci tonus ci misra ba mu demee aramay ni sharifay ni noonu mu dellu si faxaat ci faas wërdo bi tasaaro di tasaaroo ci dundam dem génn àddina jaatam junne ak ñaar téeméer ak ñett fukki at fekk na Cheikh Mahamadou Hafa jóge na fii ci Mauritanie dem fekki ko foofu ca faas jël ji moom wërdoom yi gannaaw bu mu jàngee moom ba dajal xam-xam yi ba nekk xaafis ci xam-xamu zaahir mu dem sax si Cheikh Tidiane ba Cheikh Tidiane hebar ko def ko mu xaddam ne ko boo demee nag bul feeñal dara lu may bata ko yàlla feeñalee bi mu ñëwee waxut ne am na benn wërdo xam-xam zaahir rek lay jàngale da ko yàlla xamal kashfu moo ñëw rek ne ko jox ma ci li nga indiaale ji sa tukki mi mu ne ko téere yi laa indi woon mi loo ci bëgg fabal mu ne ko wax ma loolu mbóot mi nga jëlee faas Cheikh Ahmed Tidiane jox la ko ne la bu ko feeñal lu may bata ko yàlla feeñalee laa wax mu xam ne mën a tukkoon na bu mu may ko wérdo ci kanam ñëpp ñëpp ne ndeke sëriñ bi mi ngeeg lii mbooloo ma yëpp daal di jàpp wérdo guddi googa amul benn néeg bu des ca gàdd ga lu may wérdo Tidiane dugg na ci noonu la wérdo Tidiane tàmbalee dugg fii ci suñ Afrique. Cheikh Mahamadou Hafa Cheikh Mawlidou Fall ci taalibeem la bokk Seydi Mawlidou Fall moo jëkkoon a jox Cheikh Omar Fouti wërdo Tidiane li nga xam ne moo ko indi ci ñun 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 ñi Cheikh Omar Fouti bi njàppe ci Cheikh Mawlidou Fall moom moo tasaare wërdo yi fii ci Sénégal ba ca réew yi Awsa comme Adjé Makka dajafaak Seydul Xaari muy Khalifa Cheikh mu jàpp ci moom kooka nag moo ko jotal maqaama bi mu jot ci yoonu Tidiane ba mu dellu si fii di Khalifa Cheikh Ahmed Tidiane koo xam ne amul benn xëcc wa amul benn sikk. Moom Cheikh Omar moom bi nga xamee ne Cheikh Tidiane am na dund na ba ci maas ak ñaar téeméer ak fukk ak ñett
bobu la cheikh oumar jiddu dunna cheikh tidiane ci adina dal ku kete juroom ñaar yalla def mom cheikh oumar mom mo tassare wirdo tidiane fi ci rew mi ndax ñi nga xamne ci ñom la wirdo wi joge ci ñu jappé ci cheikh oumar lañ ko jëlé seydil hajj malik jëlé ci mayoro mu jëlé ci cheikh oumar ala jazzulay jëlé ci amadou mohammed ibn ibrahim al futa jali jëlé ci abou bakkar mu jëlé ci cheikh oumar ñooñu doomi senegal yooyu soppi nañ xar kanamu taarix senegal ci l'islam ak ci yoonu tidiane mané ba cheikh tidiane dundé da am juroom benn fukki at ak ñett la cheikh oumar jiddu cheikh tidiane gëna adina ci atam ñett fukki ci xarnu ñettel bi bañ démé ba ci cheikh oumar hafiz def ci khalifam cheikh oumar hafiz gëna adina ci atam jinné ak ñaar témèr ak ñeen fukki at ak juroom ñaar batti khalifam batti ngi gëna adina ci atam jinné ak ñaar témèr ak juroom benn fukki at ak ñenant def ba batti gëné adina ci la ala jablay jiddu bañ ci tagé fukki at ci la ala jumaal jiddu ñoñu lu tax ma di len tudd dama né soppi nañ taarix senegal di solo l'islam ak di solo tariqa tidiane ku ne xamna né ñom ñaar ñoñu nga xamné ñi mat ci ñun jot nañ seen dund xamné tariqa tidiane tassaro ci senegal ci seen liggéey la wayé ko Alhaji Abdoulaye nak yalla may nako mu joge fi dem fas bam deme japp ci Seydil Bashir maami serigne fi tok japp ci Seydi Ahmed Al Abdoulaye japp ci Seydi Tayib Safiane ak japp ci Seydi Ahmed Soukeri Abdul Karim Diniz ndax boba mom ijasa gi ma am du litla buñ teunk la bam deme fas na sogam ijasa litla ci yoro tidiane ñu delu fe fi li jaxé ci yoro tidiane ñaari façon la man nañ la may li jaxa ngay may wirdo rek sama la def kenn muqaddam man nañ la may ngay may wirdo di maye muqaddam muqaddam bi ngay maye du sam muqaddam man nañ la may ngay may wirdo di maye muqaddam waye ci app nangami muqaddam kuñ may nak nga mëna may wirdo wi mëna sampi ay muqaddam ci lu amut app sam muqaddam yi ngay sampi ay sampi ay muqaddam ci lu amut app loolu lañu tidde lillah ci suñu yoon lolu ala jabray ci yoru faasam ñu la ko sogaame dam ci baye ko joge faas ñibbi fi ci waawon la jaar mag ñu ben la ñoon ndax l'islam rek ka doon seen soxla dam jaare ci waawon yag na fa biit ala ji malik tey ko ne bu mu dem xamutoon sax lu tax mu tey ko te bam fa joge lañ fa waxal lu taxoon mu tey ko ko tey woon ne ko dañuy gamu ga ngi waji ñew na nga ñew nga gamu ci man fekk na booba Alhaji Abdoulaye amna lu doxone digeenté mo français yi dum genn rew mi taxu ci rew Gambie moy lan moy français yi dañ ko neewon da joxe Alhaji Omar domam ak Alhaji Babacar ñu jang école mu bañ da mom soxla wut ci français dara soxla wut domam nek fonctionnaire da mo ko domam di jang di liggéey di topé ala ko rek soxla wut ñu jang tuba bay ko dañ ko bay mu jangal ay domam li nga xamne mom la xam ñu dajjo jang mom mu genn gaday dal anglais bi nga xamé ni delu dina joge faas ba tiwaawon mag ñu ci seen mbaax rawati nañ ñu yàlla Alhaji Malick dafa fa booba avocat bu ñuy wax Karpo Karpo moo jëkkoon a nekk député fii ci Sénégal moom la bëlee remplacé ne ko bindal ma lettre gouverneur juróom fukki dërëm la ko fay jàttan booba sama baay yëgut ko de Alhaji Malick dafa fay ci poosam ne ko bindal ma borom ndar ne ko Alhaji Abdoulaye ngi fi jaar di dellu anglais té dal buñ nangu mukk mu dem nañ ko téyé mu tok ci Sénégal nim gëna ci diiné ji loolu gëna non la gëna ci seen adina ci loolu Alhaji Malick bind borom dar dal di jox ndigal ko manam cercle bi ci kawra té ko bu fa Alhaji Abdoulaye jaaré nañ ko téyé ak lum la mëna jaral rek buñ def dina xamé né taguna Alhaji Malick mu bëggé ko ba ci gossax gi né ko dama lay ñaan so jaaré kawla da nga nuyu commandant cercle ba commandant cercle kenn du jaar ci réew di ko tek bayina man xawma sax lay commandant cercle waye loolu lama wax mu ne bu ñew laaj te ñu ne ko commandant cercle bi fi nek moy barokar
bo mo tok ci place mbay juuf ni nek tay da no way demé noy ko mu ne ko yow day Serigne Mamadou Ndiaye wax na ci yow da ko tuba ko ma dang sangam wax na ci yow lu bax ko ma dang sangam wax na ci yow lu bax ko ma dang yépp def nañ ci yow rapport yu bax waye Serigne Mamadou Ndiaye wax na da nga bañ français mu ne ko lolu amul santi garé ma français dara man liggéey ak jàng ak topp yàlla rek sama soxla jaadina loolu tubaab yàqaluñu ma ko man di tubaab yi doxal ma it sama soxla nekku ci du ma leen ko yàqal lu yàgg-yàgg du ma bëjoon ñoom li am nag mooy noonu nañ mën a sama doom jàng tubaab te man booba sama doom mu jàng li may jàng moomu gënaa loolu ñu amale woon ba ma jóge fi mu ne ko loolu nga wax na nga ko bind ma def ko fii ñu bind li nga xam ne moom lañ la tosal ba ko ñëw bu gisee li nga xam ne mooy li nga tosal gis li nga xam ne mooy dëgg gi nga tok fi ci kaw wax nak ma may la kër ci kaw wax mu ne ko man munu ma dëkk rew tubaab fi ci kaw la day rek sama métier guma nak mu ne ko dëkkal fi ci kaw wax borom xam xam nga borom xam xam yomb na xamal lamp jégé ko mo gën sori ko sa fi nga tassal ba nga gën rew mi ci lu du dara so nekkon ci kaw wax du mëna am togal fi so fi togé tay njabot di liggéey ci taxi su nawété mayna la nga dem ci kaw gi bay sa tol ngay ngeen di am xaaliss no rek nawet ay so lay né nena ngona mu ne ko wëral fo bëgg ci kala rek may na dafa e mu wër da ji fi booba këri dëkk bi ma nga tollu ci tari balay jëm kat gouverneur ci ko dalé fi ba fofu kat amul sama way ñoo tajj fi ci at moma la rëdd saawé bi ak bam démé faas yobuna buum natt saawé sax yaa nga jafaat nam day lim ñëwé natt lu day noonu mën na tabax lépp waaye mu kiriñ ci loola tabax li ci mëna tabax moy tax bobu nga xamne bo am juroom ben fu teet legi mom lañ doon éfal ba yalla satal gol ci sun jamono ñi ni yalla def na ñoom ñi nga xamne ño doon jexital yoonu tidiane bam ak ci moy kiko dikke di cheikh ahmad tidiane radhiyallahu anhu ak alhaji umarul fouti ak cheikh ahmad al-hafiz ak alhaji malik ak sama baye ñoom ñep seeni doom bi toog tey ci jotaay bi alhamdulillah ñu xeexalaat zaawee bi mu sotti ci ñii nga xam ne lañ ko mbébété woon loolu moo tax ma ne ñu ñëpp war nañoo sant yàlla waxtaane nag man du ma ci gudd maa ngi am ay gan yoo xam ne dana joxe ci taarix ñu seen ak daje ñoom ñëpp ñu ngi fi ci ci nekk gis ko njariñ la dégg ci moom njariñ la dama leen bàyyi ngeen dégg ci ñoom muy Serif Serif Mahamad Al-Habib ki nga xam ne mooy sotti Cheikh Tidiane ki njiitu yoon wi mi ngi fi Serigne Moustapha Tall ci sotti Cheikh Omarul Fouti mi ngi fi Alhaji Abdul Aziz ki doomu Alhaji Malick di Khalifa mi ngi nii toog bëgg naa Serif waxtaanal leen su àggalee Khalifa Alhaji Abdul Aziz waxtaanal leen da ngeen ci am njëriñ su loolu sottee nag ñu ñaanal leen yàlla ci lu jëkk loolu maa ngi gërëm ñëpp di gërëm mboolem mi ngi fi teew rawatina ñi nga xam ne ñoo fi teew ci wàllu nguur gi assalaamaaleykum wa rahmatullah.